بلا مشقة ولا تسبب مني آمين يا رب العالمين بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم وجعل هذه الميمية فوق ما كتبت وفوق ما ظننت كما هو عادتك معي فيما قلت قبلها وجعل زادا وجنة وجنة في الدار sadid lisaani nawil janaani safi amaani wazid baraay bismillah barki borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi baaxoo di seetaan seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital nuyoo bi ci turu xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba nal yi mu nal ci kanamam yëpp mu àggale ko ci sagoom fal ko te fekkee ko te ñu ànd ko ak moom waaye itam di nuyu xalif général des Baye Fall di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Menda suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal suñu waaja nga xam ne moo fi nekkaloon Serigne Touba fii ci Thiès di Serigne Saliou Touré suñ borom yeesal yërmandam ci kawam ak aji dawlu yëpp di nuyu joorin mbooloom Majmahun Nurayni fédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem élève ak étudiant fii ci Thiès di Serigne Saliou Fall suñ borom bàyyi ko fi ba liggéey bi fu mu bëgg a àgg rek mu àggale ko fa waaye itam di nuyu suñu invité bi di Soxna Khady ñëpp xam ko ci waxtaan yi am solo yu muy def te nag ñu fas yéene amal ak moom li nga xam ne mooy wàccaayu màggalu Porokhane buñ ne màggal Porokhane rek xel yëpp day daal dem ci soxna Maam Jaara Buso kon xam naa damay daal bàyyi sama invité mu nuyoo laataa ñu ñëw ci suñu waxtaan bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله عز وجل ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane tàmbalee ci turu borom bi subhanahu wa taala julli ci sang-sang yi yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal saxaaba yu tedd yi di sant a cheikhul xadim kaana lahu bi karamil baaxil xadim ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla mu defal leen jàmm gi sax dàkk waaye di nuyu yow mi ki nga xam ne moo ñu dalal soxna Faty Dia ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi liggéey bu rafet bi nga xam ne defuñu ko lu dul yaatal lislaam ak soññu doomu aadama yi ci jikko yu rafet yu tedd yal na yàlla defal leen ci jàppandal. salaamaaleykum. ba tey ñu ñëw muy thème bu am solo bi ñu fas yéene waxtaan ak yéen di waxtaan ci jikko soxna jaara ak njàngaleem muy mel ne sànq rek baamtu woon naa ko suñ nee soxna jaara dañ naan Maam Jaaratulaay Buso di soxna su sell sa tedd te màgg nekkoon ki nga xam ne mooy waajuru Serigne Touba soxna Khady ci tënk rek kan mooy soxna jaara waa soxna si xam naa rek dañuy soxna jaara moom boo nee soxna jaara ya kan mooy soxna jaara nekk na lu yaatoo yaatu nekk na loo xam ne mënee su koo tënk sax ci benn bis waxuma la ak sax ay minute ndax nekkoon na koo xam ni li ñu naan imraatan misaal yi femme exemplaire la woon moom soxna jaaratullahi Mariama Bousso mu nekk koo xamante ni si it dundam gépp jaamu yàlla la ba mu feeñee jamono ba ni mu génnee àdduna soxna jaaratullahi Mariama Bousso nag buñ ko naree misaal faaw dina ni kan mooy waajuram ba ko yàlla naree baaxal da koo tànnal ñaari waajur yu sell muy kan muy soxna Aysatu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Asta Waalo ak Mouhamadou Bousso ñooñu nga xam ne ay jaamukatu yàlla lañ dañ daan bay du dunde ak di jàng alquran soxna Asta Waalo mi nga xam ne mooy waajuram wu jigéen wax nañ ni am na téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett waaye ba mu amee fanweeri at la tàmbale di naafila kaamil bi di ko xaaj ci guddi gi ñeenti xaaj naafila ko ba mu jeex tàkk mu def loolu 108 ans muy 138 ans moo tax ñu ne yàlla da koo fayee ki nga xam ni mooy soxna jaaratullaahi Mariama Bousso ndax di nga dégg olof naan doom ja ndey ja
kon gis nga waajur ni mu amee solo ci doomu aadama moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan taxayyaroo li nutfatikum da leen tànn waa inal iqdasaas da ngeen tànn fu ngeen di def seeni jiwu macha allah waaye gis nga ñaar ñi ko yàlla booleel ak fa mu cosaanoo yépp moo taxit soxna Jaara nii rek la mënoon a mel moo tax gis nga muy liggéeyal bu rafet ak ànd ak boroom këram ba yàlla faye ko ki nga xam ni moo doon Cheikhul Khadim kaana lahu bi karamihil baaxil Khadim. macha allah soxna Khady dama daan dégg mag yu baaxee naan sooy ut royukaay jarul ngay sori nafaral tuuti ci dundum soxna Jaara doo ñu dikkal ci ay jikkoom. soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ay jikkoom moo doon lan alquran ndax soxna Aïcha radiyallahu taala anha dañ ko musa laaj na ko lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni kaana xuluquhu alquran waaye kon soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso moom jikkoom moom moo doon alquran te mooy lan lépp lu yàlla musa digle kenn du ko ca jiitu ba mu mat sëkk waaye lépp lu yàlla tere musu koo jige musu koo xalaat ba di ko def mu nekkoon koo xam ni ku daan dimbalee doomu aadama lay nekkoon koo xam ni ku baax ku tabale woon nekkoon ku lewet ku mën a muñ bëgg ñëpp baax nekkul woon koo xam ni ku xat-xatul nekkoon na koo xam ni ku jàmbaare woon la ci jaamu yàlla nekkoon koo xam ni da daan yar ak njabootam jikkoom ndax dañ ne xale dafay copier ci ay waajuram doomu aadama yi tamit dañuy def jeexital ci njaboot ci waajur yi nga xam ne moo leen di yar kon boo bëggee baax wala nga bëgg a yar sa njaboot wutal ko waajur wu baax soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso nag macha allah moom nekkoon li ñu naan zéro faute kon moom moo doon soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mu daan yar njabootam nag ci jàng alquran laab set ak julli ndax dafa nekkoon koo xam ni dundam yépp dafay wóor bëccëg gi di naafila guddi gi da koy fanaanee naafila loolu sax tax na ba ku tedd ki ci juróom-ñaareelu atam tàmbali di lal sijaada di fanaanee taxaw ba bët set donte sax xamu ci dara ci zahir niñ ko mën a waxee ndax demagul daal loolu la ci wayjur wi la moo tax wayjur dafa am solo buñ dee wax askan waxuñu deret bu rëy wala sant wala nàngam waaye askan mooy jikko ju baax ak jikko ju rafet kon Soxna Jaara ay jikkoom bu ñu ko doon tënk bokkoon na ci yi nga xam ne daan na ko digal sax ci di ko digal mbokki soxnaam yi ci jikkoom yu rafet yooyu daan na leen wax naan leen doom ju baax tey ku ko bëgg danga koy liggéey doom ju baax ku ko bëgg dees koy sàkku ndax rab yi sax dañuy am doom waaye doom joo xam ni buntu këram ay dàll dafay fees dell buntu néeg ba fees dell ki dàll ndax sàkku barke doom jooju yombul de daan na wax ni doom jooju la koy maye mooy nangoo wéy ci ndigal te bàyyi ay tere ak déggal sa boroom kër te di ko muñal waaye loolu lépp am na lu ko jiitu mooy ni daan na wax ni jigéen góor bëgg ko mu laaj ko alal ju bari ndax mel na la neex jare la neex ba pare ni yow bëgg nga am doom ju baax Soxna Jaara daan wax naa loolu day yombul te loolu xadis la ndaxte can gu néew bu duggee ci ab sëy ba day barke waaye mel na la neex jar la neex comme jamono bii niñ ko gisee léegi nii léegi kenn ñu bari dañoo rus a jël sax benn 500.000 wala 300.000 sax dem di ko yóbbu premier cadeau muy li yéeme te xamuñu ne alal ju bari nga def ko ci sëy loolu dafay tax sëy ba du barkeel moo tax loo ci dégg léegi lan nga ci dégg léegi sëy na démb sëy ba tas na am na problème ndax lañu jiital ca sëy ba yàlla du jiitaluñu ci yàlla waaye jiitaluñu ci it sàkku barke alal rek lañ ci jiital ak lix kon Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso suñ ko dee roy defe naa dañoo war a roy ci jikkoom yu baax yooyu muy muñ nga ak lewet ga surtout muñ nag muñ dafa ëmb lépp
xamoo soxna si soo mënee muñ rek di nga dem ba bëgg a wax lu dul dëgg nga muñ ko noppi soo mënee muñ sa borom kër bu la joxee nga jël bu la joxul nga muñ soo mënee muñ doo dem di àbbi ci mbedd ma wala ngay weer sa borom kër soxna Jaara daawul def loolu très bien ku amoon sutura la daan suturaal borom këram li nga ci sutura soos sax sutura soos tax na mu xar gaalam ngir tàngalal borom këram kafe ndax bu dul woon loolu bu amul woon sutura day génn dem ca mbedd ma dem uti kon kii moo bari sutura waaye gi nga ci sutura soos soxna si suturaal na ci sax ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim kaana lahu bi karamil baaxil Khadim ndax soxna Jaara sëriñ bi ni mu yéeme woon ak ni mu meloon ci ba muy feeñ jamono ak ba ni muy màgge ay kéemtaan lépp moom la waaye soxna si da ko nëbbaloon ku bari woon sutura li nga wax sutura dafa am solo ndax soxna si bi sëriñ bi feeñee jamono wax nañu ne la ko noppee gis ba fajar jotaat su doon keneen na day wër dëkk bépp tiitaroo wax ko wax nañu ne sëriñ bi muy am ñaari weer ci ginnaaw yaayam wax na ndax boot na ko di dem ci xew te sëriñ bi musul bëgg yëngatu wala aj fu am fo nekk bugg ko waaye ci yoon wi soxna si xam na ni fee ma jëm de la fa xew du neex kii ma boot waaye soxna si ni mu taxawee rek sëñ bi dani ko xam naa ne danga am ak jaaxle ndax xam naa ni am nga jaaxle ngir yóbbu ma fee te am nga jaaxle bàyyi ma fii waaye loolu yomb na tëral ma fii nga dem boo eggee fa nga jëm nga def la ngay def te wàññeeku te nga xamal leen ni leen kat dama fa bàyyi sama tuut tànk loolu ngànt la te ngànt loolu dëgg la soxna si def loolu ba mu defee loolu ba mu ñëwee fekkaatu fa sëriñ bi tey si doon keneen dëkk bépp lay yuuxu sama doom ji ma tëraloon fii waaye dafa bootaat mbootu mi defar ko ba mel ni ku boot nit ba mu yeggee fekk sëriñ bi fa mu tëdd ca kawlal ba mu ne ko yow yàgg nga fa ay sëñ bi dafa soxna si dafa suturaal loolu sëriñ bi musu koo wax waaw moo tax sëñ bi wax na ko nee na soxna su ëpp sutura ni soxna Maam Jaara man gisuma ko amul de te loolu la suñu borom taggee woon mag ñu baax ñi waaw fa saalihatun xaanitatun mi ngi noonu xaafisatun lil xaybi bi ma xafidallah mi ngi noonu kon soxna si kon mi ngi noonu kon soxna yu baax yu tedd yi macha allah di nëbb di suturaal li nga xam ne moom la leen yàlla dénk loolu jikko yooyu dañ koo war a roy ci soxna Jaara soxna si liñ ko war a royee dafa bu ñëpp royoon soxna Jaara dëkk bi dafay jag réew mi dafay dox macha allah soxna Xadi kàddu yi am na solo lool ci tomb yooyu nga ñu àndil muy mel ne sutura gi ak fonkante gi wóoluwante gi waaye soxna Xadi ñuy gis ni soxna su nekk ci kër gu mag ak ay mbokki daaraam naka la war a dunde muy mel ne jamono ji li suñu mag yi di wax wujjante te soxna si daf ko daan def ci anam boo xamante ne ku ko gis macha allah naw ko ñu bëgg nga dikkal ñu ci loolu ñu mën see tirer ay leçons bismillah waa soxna si yàlla dogal na keroog bi nga xamee ni dem na kër boroom këram kër gu mag la nekkoon ku ñuy wax maam Anta Njaay bàjjan la ci soxna si ndax bu ñu fàtte ni maam Maharam moo jur ku ñuy wax Ibrahima Awañang Ibrahima Awañang moomu mooy woy juru soxna Anta Njaay dégg nga maam Maharam moom it mooy woy juru maam Balla mooy am caatam maam Balla moom moo jur maam Mor Anta Sali mu jur Cheikhul Khadim kon maam Anta Njaay bàjjan la ci soxna Jaara laataa muy nekk wujjam ndax moom sax moom moo ko dox mu rafet lool ba mu ñëwee ca kër ga mu gis taalu jàng mu xam ni fii taalu jàngu nekk barkee ngi fi dara mi ngi fi dafay ñëw wut si fi dara kon ñun ni ñuy xoole kër gu luxe wala étage wala moom ay taalu xam taal bi muy tàkk jëf-jëf yi ñu wër daara taal bi di jàng loolu moo impressionné soxna si ba mu ne naa ñëw ziyaar si fii
ñëw jël la muy jël jox ko sëriñ bi barkeeloo ziyaare ko ba ñëw foofu moom xam na ni kon bu ñëwee foofu du fa wujje. te ñu ngi wax itam ba muy ñëw foofu dafa kii woon dafa xasoon li olof naan xas. waaw daf ne woon fa ma fas yéenee dem. fa ma war a dem de fas yéene naa fa jaamu suñu borom waaye itam wéy si sama ndigalu borom kër. loolu tamit dikkal ñu si. waaw xam nga keroog ba nga xamee ni ñu ngi koy muur ba di ko dénk yóbbu kër borom këram dafa wax lu am solo bañ ko joxee téere bi mu ubbi alquran bi yem ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallah wa xaatiman nabiina mu ne man aaya bii daf maa jaaxal ndax aaya boo xam ni nee na ab yonent dootul wàccaat su dul woon moom de dinaa waat ni fa ma jëm danaa fa jur ab yonent waaye juru fa ab yonent waaye jur na fa ku darajaam kawe lool muy ko wax ni darajati taalu wa laysa tan xafit wa man naxaa minal wara xafit xufit sama daraja day kawe na lool te képp koo xam ni ci mbindee fi jóg nga ngir wàcce ko sama daraja jooju dina la suufeel juru fa ab yonent waaye jur na fa koo xam ne bu ëllëgee wali yëpp lu nu njëkkante lu nu gaaw gaaw bu ñëwee danañ ko fekk ca digg àjjana mu yor ndabal teraanga la di ko séddale muy ko wax ni yajudu nii inda malikin muqtadirin kullu waliyin lil jinaani yaqtadir muy cheikhul xadim kaana lahu bi karamil waaxil xadim kon loolu lépp ci askan wa wu rafet wa ca la jóge yonte bi moom soxna jaaratullaahi Mariama Bousso na mu nekk woon ci biir këram ga nekk ca kër gu mag ga dafa yamale woon maam Anta Njaay def ko bàjjan defu ko woon wujju nekkoon ak moom ànd bu rafet daan yar ay njabootam ba yaraale njaboot gépp soxna jaaratullaahi Mariama Bousso soo gisee aaya boobu sunu boroom subhanahu wa taala di wax ni yaa ayyuha lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran yéen ñi gëm maytul leen seen bopp sawara ak seenu njaboot soxna jaara dafa dégg aaya bi nga xam ne dégg na ko moo waral mu doon yar ak njabootam ak entourage am muccal boppam ci sawara muccal njabootam ci sawara ak entourage am ndax nag soo bañee dem sawara yaral sa njaboot moo gën bu ëllëgee ñu ne la yow kat yaay waxoo ma woon lii yaay yaa ma seetaanoon te loolu dana am bu ëllëgee kon njaboot gi du jox leen lekk ak naan ak jëndal leen ay yére rek waaye na ngeen leen tekki yoonu siraatal mustaqim soxna jaaratullaahi Mariama Bousso nekkoon na ak soxna Anta Njaay ak ay waajuram ci ak ña nga xam ne ñoom la nekkandooloon nekkin woo xam ni nekkin wu rafet la ndax am na bis soxna si laaj ko ni ko man de dama bëggoon ñu waxtaan mu ne ko ci naka mu ne ko man dama bëggoon ñu waxtaan ci naka la ñuy wujjee mu ne ko waaw ba tey ci naka mu ne ko ni ñuy wujjee de du ëppalante ay oor du ëppalante ay takkaay ak yére yu rafet du it kenn ku nekk puus sa moroom ci sa boroom kër ngir gën a xejji waaye kan moo fi jur doom ju baax man de xam naa ni man dinaa fi jur jant ak weer léegi ma bëggoon laa laaj yow tamit lan nga fi am soxna si ak tegginam daf koo xamal ni ko may ma bu subaa dinaa la tontu xam nga noonu koo tontu waaye li may wax ci teggin gi ak kersa gi suba dinaa la tontu te suba sa ba mu koy tontu dafa indaale kafeem ñëw sukk ci wetam jox ko mu naan ba noppi mu ne ko yow de danga ni woon di nga fi jur jant ak weer ahankay am na ko fa muy maam Cheikh Anta ak Serigne Afia kii jant la kii weer la waaye mu ne ko man de xam naa ni duma fi am jant ak weer waaye asamaan laa fi am ku ne xam na ni asamaan moo ëmb jant bi ak weer muy ki wax ni rafaani raafiu fawqal kurama bi lafti xaarin wa mu nan lam tarima aji yëkkatu ji gi nga xam ne mooy aji yëkkatu ku kawe ki sunu boroom la ci wax moo ma yëkkati ci kaw ñi tedd ñépp ba ma tiim leen waaye nag puukarewuma ci de mu ànd ak ay may yu dul jeex waaye loolu lépp Sëñ Tuubaa nee na taxul ma ndamu ci taxul ma tiitaru ci kon kooku la ko fa yàlla jox muy asamaan si nga xam ne moo ëmb jant bi ak weer wi
waaye nekkoon na it koo xam ni ca biir kër ga bu xëyee suba mooy bale mooy raxas mooy taalibe yi dañuy yàkkamti sax mu aye soxna si bu rootaan ba ñëw ay moroomam root ay moroomam du ñu jeexal te moom ndoxam dafay jeex ndax ñépp ci moom la ñuy lekke ci moom la ñuy naane ëmb gi nga xam ne ëmboon na ko sutura xale yi yamul rek ci ay njabootam mais njaboot gi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi yépp moom ñoom ñépp la daan nu mu tuddati suturaal daa leen jox lekk di togg di leen jox di root di leen jox bu waxtu sedd jotee nii walla waxtu tàngaay am na nu mu daan doxale ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ndax su waxtu tàngaay jot sedd jotee dafay dem uti ay sër ràbb ko ba mu nugg ñëw di ko jox mag ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ci kër gi ñuy sàngu ngir bañ a am sedd waaye bu waxtu tàngaay bu waaye tamit du ca yam day dem uti matt taxani ko ut lobbu moo tam bu ñëwee xamb ko jox mag ñi ñu ciy jaaru soxna si ji noonu la daan def mooy waxta shitaa'i wa waxta sayfi ayhuma aqdaa li xaajaati arbaabi daruraati kon noonu la daan def kazaaka fi sayfi tuuti aajizina sharaban baaridan kaana yan fi kulla xulaat kon soxna si noonu la daan def waaye tuutil kibaara taaman hakaza xataban waxta shitaa'i munzu ayaamil bururaat kon noonu la daan def sedd bu ñëwee xam na la mu war a def ak mag ñi tàngaaye bu ñëwee xam na la mu war a def ni ngay wutee jus di ko seeral ba mu sedd di jox sa yaay wala sa papa noonu la daan jël ndox amuñu woon frigo waaye dina wut saaku tooyal ko ba mu tooy def ko ci su ko defee day seeral ndox mi muy wër màgget ñi nga xam ne dañoo mar ba xondooy di leen ko jox kon soxna si lii moo tax soxna sëñ Moussa Ka wayal ko ne ko musta julli te jàppul waaye musta julli te it te wérdul dégg nga dooro xëy sangam buubal tuubal dooro wër këram buubal noonu la ko waxee defe naa kon mi ngi noonu daawul julli te jàppul bu paree wérdu tekki doog a xëy buub mbalit ma ca kër ga yépp setal kër ga ba mu set amul maa aye amul ayewul bu pare nag di tuubal boroom këram xam nga kii tuubal boroom këram chaque jour kooku nekkul ak bokkul ak ñi nga xam ne bu seen boroom kër ne ñu ne ko deux moom saa yu xëyee day tuub waaye ñun nag duñu waxuma la saa yu xëyee duñu tuub waaye ku ñu ne coy ñu ne la gel ba pare nag bëgg a am doom ju baax ndax loolu mën na nekk ku bëgg a am ku mel ni Cheikhul Khadim ku bëgg am doom ju baax dangay am ku bëgg am doom ju baax dangay fexe am ndey ju baax am ndey ju baax mës nañ koo indil doom di ko yarloo sallallahu alayhi wa sallam mu def daf ni ko wees na waa ji dem indiwaat liir boo xam ne bu tooy xepp la buy doog a judd sallallahu alayhi wa sallam ni ko wees na mu ne ko waa kii léegi la judd mu ne ko waa bala xale bala nga koy yar danga koy tànnal doom ju baax yaay ju baax kon yaay ju baax mooy jur doom ju baax kon dangay nit ki danga koy tànnal aw askan gis nga sama fa ma commencé soxna jaara aw askanam Maam Maaram Mbàkke mi nga xam ne moo jur Ahmad Soxna Buso nekk nitu jaamukatu yàlla Ahmad Soxna Buso moomu moo jur soxna Asta Waalo ñoom ñëpp nekk maanaam descendant am ñëpp ay jaamukatu yàlla lañ dafa bokk ak réew mi yëpp Sénégal yëpp soxna jaara dafa bokk ak Sénégal yëpp ndax Maam Maaram ab taawam bu ñuy wax Ahmadu Farimata moo jur soxna Mati Mbàkke mu jur Maam Ousmane Mbàkke mu jur Seydil Hadji Malick Si waaye Maam Maharam moomu moo jur Cerno Farimata Cerno Farimata moomu moo jur soxna Mati Joosi mu jur Ngañ Xari Ñang mu jur Safiyatu Ñang mu jur Maam Abdou Aziz Si Dabaax kon moo tax soxna jaara dafa bokk ak Sénégal yëpp noonu la bokkee ak waa Fass Touré ak ñeneen te ñii ma fi tudd ñëpp ban penc nga fay dem te doo fa dégg baatu laa ilaha illallah macha allah kon soxna Xadi dafa mel ne temps bi daf ñu xaw a tënk tuuti yéen mbokk yi nga xamante ne dangeen a am yéene dem Poroxaan ñu leen di fàttali rek ne
Majmahun Nurayni daara ji am nañ bus buy def 55 places di départ Lazare ku ci am yéene dem rek mën nga woote ci numéro bi di 77 597 91 91 de même que ku ci am yéene aussi joxe li nga xamante ne mooy sa yóbbal xeebuñu dara nag 100 francs loo mënti am rek mën nga koo tàbbal foofu numéro bi am na Wave am na Orange Money kon soxna Khady ba tey ci waxtaan wi macha allah temps bi daf ñoo xaw a tënk waaye nga ñëwal ñu ci li nga xamante ne mooy comportement yi soxna yi war a yóbbu fee sa Porokhane ndax lu am solo la ngir bu ñu demee mën a duy ci li nga xamante ne mooy kiiw soxna jaara bi. waa soxna si li ñu fi wax yëpp am na solo wala siyama li nga mujjee wax ni kii comportement bi ndax dem ziyaari soxna jaara lu baax la waaye comportement yi dafa ci ëppati solo ndax dangay gis ñoo xam ne dañ naan bu ñu demee Porokhane danoo war a xool jëmm ji li ko war a yóbbu li ko yóbbu Porokhane ak na mu soree soxna si fi mu déparé ba Porokhane ndigalu boroom këram kon xam nga moo ko fa yóbbu ak déggal boroom këram mën na ni loolu jihaat la maanaam soxna si jihaat moo ko yóbbu foofu ànd ak boroom këram topp ndigalam ba dem foofu kon ñun ñiy dem di ziyaari soxna si bu ñu demee buñ jël soxna si def ko yàlla ndax soxna si jaamu yàlla la woon bu daan jaamu yàlla ku ragaloon yàlla la woon ku daan fanaanee naafila guddi ba bët set comme nam ko daan waxe rek naa wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan la yàlla waxoon yenent bi moom yaa aay yooyu soxna si da koo jëloon ba di moo tax mu daan fanaanee naafila moo tax mu ne aay yooyu ko teree nelaw ba moo ko teree nelaw ba yandoor léegi nag ñun dañoo war a xool comportement soxna si bu tamit di naafila suñu demee tamit ñuy sol yére gu yiw bañ a dem takk ay greffage naan damay ziyaare ji Porokhane def sa greffage def sa cheveux def say pose ongle sil soo jàppee du tooy boo sangoo du tooy du set nga ni dangay dem jaamu ji yàlla te soxna sañuy fekki melul woon noonu soxna si dafa yiwoon dafa selloon dafa laaboon daal son yére yu jot ndax koo xam ne fanweeri at nga dund ñu lay misaale ak meer kon kooku dundam gi da koo joxoon yàlla subhanahu wa taala kon ñi nga xam ne ñun dañuy roy soxna jaara nanu bàyyi di teg greffage mbaa ñuy teg cheveux te naan soxna jaara ndax soxna jaara melul noonu ñu yar doom yi ci jaamu yàlla bu dee dañuy roy soxna jaara te bañ leen a yar nekk ci TikTok bi ak ci télévision timis yi di seetaan ay série yoo xamante ni si day yàq sunu doom yi yàq seen jikko ku bëgg a jur soxna jaara wala nga bëgg a yar sa njaboot ci soxna jaara dangay maytu kon yooyu yëpp te bu ñu demee it ñu bañ faa nekk di xalangu naan sëriñ bi fii la doon raame te loolu du dëgg sëriñ bi ba muy dem fekk na maam Anta génn feeñ na jamonoor te ma gën a ko 10 ans kooku ëpp na raam kooku kon ñu naan fii la doon raame nit ñi di nekk fa di xalangu ak di bërbëri nañu dem ziyaar nag boo demee na nga ñaanal soxna si boo ñaanalee soxna si ba pare nga ñaan yàlla sa soxla ci barke soxna si ci daraje soxna si ndax am na daraja nag lu waay ñaan ci darajeem wala barkeem yàlla dina la ko nangul ñu xam ne rek moom nitu yàlla la waaye buñ ko tëkkale ak yàlla ndax doxewul woon noonu wér na de kon xam naa foofu rek la ñuy tàggatoowee di leen baamtuwaat rek boo leen demee ngeen gën a defar seen comportement ak jikko yi ndax soxna si moom defe naa ku selloon tedd te màgg ba màggalam gi nii booy xool ñu ci ëpp ay mag lañ fekk ne yow moom boo xoolee suñu maas la rek 33 ans ku ko am xam mën nañ wax ni doo mag du woon mag te màggal gi mu am gis nañ ni àdduna ba mu daj amul jigéen guñ ko fiy defal la ko may mooy lan nanguloon yàlla di ko jaamu kon soxna Khady nga joxe sa kàddu bu mujj rek laataa ñuy tëj macha allah waxtaan wi amoon na solo lool. waaw soxna si suñu kàddu gu mujj rek mooy ni di dénkaat suñu bopp ak mbooleem soxna yi nga xam ne dañuy seetaan ndax soxna jaara dafa nekkoon royukaay ndax buñ nee dafa naa àdduna ba mu sosoo ba léegi kan moo fi dégg ñu ne diw bind na 4 fukki kaamil
ku dul soxna jaaratullaahi Mariama Bousso ak sëñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne mooy ab sëtam te xam kon loolu ñun loolu lañ war a royee soxna si jàng alxuraan di yor ay daara di jàngale di jàngal suñuy soxna ba jigéen joo ci dab tey laaj ko masala mu mën la kaa tontu te bañ a bàyyi rek ni góor rek moo war a jàng ndax soxna jaara da daan jàngale way juróom a ko jàngal moom it mu daan jàngale kon suñu kàddu yu mujj mooy soxna yi nanu dem jàngi diine lislaam ndax boo jàngul doo mën a yare loolu rek mooy suñu kàddu yu mujj di ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp ñiy dem Poroxaan yàlla nañ dem si jàmm fekk fa jàmm ku ci ziyaari yàlla na la ko yàlla nangul bi jaay Seydi Wujud ñu ñibbi si fekk indaale jàmm ci darajay ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan ci seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV ci émission bu amoon solo bi thème bi nekkoon waxtaan ci jikkoy soxna jaara ak ñàngaleem ñoo ngi leen di jaajëfal bu wér ci topp gi ak safoo gi di jaajëfal suñu équipe technique bi yëpp waaye itam di jaajëfal ki nga xamante ne moom lañu invité woon di soxna Xadi di leen fàttali itam si abonné yi partagé yi ak aimé suñu ay vidéo kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. وفوق ما ظننت كما هو عادتك معي فيما قلت قبلها فجلا زادا وجنة وجنة في الدار